Alioune Tine tey boo seetlu moo inondé presse su Sénégal journal yi bari tafu nañ ko bind Alioune daal mi ngi sàkku ni defe naa amul élément alaaj Modou mi ngi sàkku ni daal Ousmane Sonko na dem doon président assemblée nationale loolu mooy indi moo gën ci réew mi beneen bett te mu commencé nag door liggéey bi sa papa lii la wax tey. waaw jërëjëf sëñ bi xam nga Alioune Tine yàlla dafa dogal mu yàgg ci réew mi. waaw liggéey ak état yu bari réew mi ak bitim réew nu état di doxee mu di ko xam te di liir Sénégal yi xam leen. xam loo xamante ni njariñul Sénégal la ak du njariñul Sénégal kon nag bu fekkee ne ay élection ñëw na Ousmane Sonko doon tête de liste pour assemblée yàlla dogal ñu jox ko majorité. bu gisee ni Ousmane dem assemblée moo gën ci Sénégal wala bu Ousmane dem assemblée moo gën ci gouvernement bi kon da koy yebal mu dem assemblée. bu demee assemblée xaj na danañ gisaat beneen Sénégal. loolu moom wax dëgg yàlla bu fekkoon ni ki ko wax xam-xamam bëriwut wala bu fekkoon ni ki ko wax du kuréel ci Sénégal lu bari fekk ko Sénégal su boobaa mën ngaa wax ni kat lu tax mu wax ko mën ngaa indi ay sew ay laaj ay nangam mais ki ko wax mooy kan moo tax doo ci mën a sori. en tout cas daal ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax si maanaam mooy lan. may doo ci mën a kii ndax it bu fekkee ne moom leeral nañu Ousmane Sonko. moom mais waroo toog rek Assane bàyyi sa xel mi nit war ngaa jàngat maanaam yow sa xam nga tey jii bu fekkoon ni ki ko wax mais li may bëgg a wax mooy sa intelligence ëpp na loolu maanaam yow sam xel jéggi na nit toog rek ni intellectuel la wax nga ni am na ci xam-xam kon nañ ko xam nga li mu wax tey jii dama ne Ousmane Sonko mu dem ba doon tête de liste waaw dem laaji assemblée bi ñu jox ko majorité ni koy assemblée baa ngi noonu ñii naan na yóbbu kii ñii naan na yóbbu kii ñii naan kii ma war a dem moom mu ñëw ni leen ndey mbi gi laaj nañ ko jox assemblée bi loolu mooy li gën ci Sénégal. léegi mu bëgg koo jëlee ci jëwriñu ji kii. waaw jëwriñ ji mën nañ ko joxaat keneen. njiital jëwriñ waaw ndax fi mu nekk ni réew mi su boobaa ñoom ñaar ñoo moo président Diomaye ak njiitul assemblée bi ñoom ñoo yor réew mi ñoo yor réew mi. kii mooy deuxième personnalité bu réew mi mooy assemblée njiit li. maanaam jóge ci premier ministre nekk président assemblée nationale. waaw lu mu gën a ci réew mi nan nekk président assemblée nan la gën a ci réew mi. non pour jubbanti réew mi assemblée la nee nañu ñoom ñoo waxoon ni mënuñoo doxal la fii ak amuñu majorité. waaw léegi am nañu majorité Ousmane nekk fii di doxal di jox Diomaye muy jàllale. mais Ousmane mooy togg assemblée di ko jox muy jàllale. mais fee li ci amoon solo mooy am majorité pour mën a boo indee loi yi muy loi boo xam ne président ko sàkku pour réew mi. ñu voté la ko. waaw su boobaa sax Ousmane bu nekkee assemblée dana xam ne lii baax na ci réew mi nañ ko jàllale nañ ko wote jàllale ko mu jàll. loolu moom day ñëw léegi Ousmane day koy jël segg ko defar ko ñu validé jox Diomaye jàllale liggéey Sénégal mën a jiitu ci réew Afrique yi. waaw jox hélas. pare nga ci. yàgg na. nee na Ousmane liggéey. nee na jublu ci liggéey bi nag. waaw nañ fi ne dañoo war a jublu ci liggéey bi ndax fital gi lañ doon wax naan fitalu kese. Assane bàyyil fital gi. fital gi mënuñu ko bàyyi ndax fital gi hélas mi moo ko gàddu woon naan fital gi na joxe ngeen fital gi indil leen ñu bali joxe ngeen fital gi indil leen ñu bali léegi nag duy nañ ay saaku yi bal jox leen léegi tiire leen. fu ñuy tiire. ni nga interprété fital gi du noonu de. kay yéen a laaj bal yi jox nañ leen ko tiire leen jamal ñu indi. léegi da ngay opposé wu. nga ni yéen a laajoon ma foo ko waxee da ngay opposé wu. da ci njëkk a voté ji la moom. waaw da ngay opposé wu damay laaj rek da ngay opposé wu. joxe hélas. doo damay laaj rek. njëkk a voté ji la bokk. damay laaj rek. day jóge Touba daw si ñëw ngir voté. voilà gars yi tëj. waaw. depuis. àjjuma la fi jógee naan ma dëkk bi kañ lay tëj. opposition bi yaakaaree yàqu de. ñu mel nii nag ñoo topp opposition bi moo tax opposition bi day ci jaaxle la ñuy dëkk. lii daloon sëriñ bu. moo tax benn waaye nee na yor naa ñaata oto 28 oto chargé ko ba mu fees te mënu maa am ñeenti xob. da ngay wax rek mënu maa am ñeenti xob. maanaam ñii doon yëg ci oto yi wote wuñ. waaw groupe WhatsApp bi nee na fees na ba pare ñu nekk fi naan décourage groupe WhatsApp bi amul ñeenti xob. aywa Ndiogou.